dikkati na coow li daal dëgg moom moo di ndax Sénégal mérito na dëgg-dëgg li nga xam ne ñi ngi koy teg fi mu ne ci ndoddam turbine yéen kaay naan man fanweeri bakkan ak ñeent moo root ci kàcc yoo xam ne dañ koo daal di talal kàcc yay dem di wéy dem ba nar a doon dëgg yéen kaayub dee média bi naan man coowal Sweet Beauté li nga xam ne dëgg lalu ko ay sos ak i kàcc ay defar ba mu baax ngir bëgg suuxal doomu aadama ko waral turbine ne ma lii nag moo jural Sénégal fi mu ne fanweer ak ñeenti bakkan yoo xam ne ñu ngi ci loru fukk ak juróom benn yoo xam ne ci diirub ñetti fan manifeste yu mujj yi daal dinañ tey faatu l'évidence naan man ndax Sénégal mérito na li muy dund saa si tribune naan kon bu fukki bakkan ak juróom benn rotee ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar ci doomu aadama daal dinañuy am ay gaañu-gaañu ci manifeste yi juróom ñaar fukki nit ak juróom ñett seen gaañu-gaañu métti na ba jéggi dayoo bokk na ci ñoom soxna soo xam ne dafa wann lor ak itam fanweer ak juróom benn yoo xam ne ay takk der leen ñu gaaw gàttandu seen i gaañu-gaañu balaa muy jéggi dayoo l'évidence naan Sénégal ndax mérito na li mu am fi mu ne source a naan man waxuñu de waaye ku artuwul daal dëgg-dëgg di nga àttee ci HLM benn jaaykat boo xam ne dafa bëggoon sàmm marchandise am la ñu dóor bal ci biir benn xale boo xam ne doomub gardien la amoon avenir ci football ñu daal di yàqee tànk ba ndax bal le quotidien naan man police baa ngi def le point xam leen ni nag mbir mi dafa rax nañ tey xale yi DSP xam leen ni am na ci manifestant yoo xam ne ay pistolet la ñu yoroon ngànnaay yoo xam ne daanaka takk der yor ñu ko ci réewum Sénégal yéene kaay bi naan man demal ci banlieue bu Ndakaaru foofu daanaka toolub xare lay daal di nurool ndax yàqu-yàqu rek l'enquête quotidien naan mbir yi rax na te takk der yi wax nañ ko commissaire Diop naan ay arme de guerre la yenn manifestant yi yor loo xam ni mën naa tukkalum réew saa su ne Ismaïla Madior Fall naan état bi tey na mbir mi ci loxoom de waaye loo ci mën ci dégg doy na waar ginnaaw raay moom ci week-end bii rek laa ni la ñaar ci doomu aadama daal dina koy faatule turbine naan maan ci ñetti fan fukki bakkan ak juróom benn rot na ci réewum Sénégal critique yéene kaay naan moo taxi takk der yi fi mu ne ngemb nañu fas yéene jaamaarloo ak ñi nga xam ne dañoo bëgg suuxal réew mi di ñaan askan wi ñu daal di leen di topp ndax nag loo ci mën ci dégg takk der yi moom geetaru nañu ngir jàmm del siwaat ci réew mi l'observateur naan li am ci réewum Sénégal fi mu ne tiitlu na Adji Sarr coow li yow a aji ananga yéen kaay Futurs Médias bi jox kàddu psychologue boo xam ne aji moom loo ci mën ci dégg li gën a ndaw ci li koy dal boo moytul dépression la ndax lii ci boppam mu teg askanu réewum Sénégal métti na wala Le Soleil yéen kaay naan ginnaaw fukki bakkan ak juróom benn bu rotee juróomi téeméer ci doomu aadama teg nañ leen loxo ci manifeste yi am na ci ñoo xam ne ma ne la ay mineur lañu am ci ñoo xam ne ñu ngi leen jëlee bitim réew andi leen fii ci réew mi ay manifestant yoo xam ne ay arme de guerre la ñu yor ay arme blanche yoo xam ne ay jaasee ki paaka leen ngir faagaagal askan wi ñu caxatee ay magasin ay band yoo xam ne dañoo daal di rax ci mbir mi daal di soobu jaxasoo ak manifestant yi UCAD ñu daal di koy caxatee ba maar day taali Le Soleil yéen kaay naan maan ba nii teer bi mënta daw Dakar dem dikk ñu daal di koy teg gët ñu soxla fi mu ne ñetti téeméer juróom fukk ak juróom ñaari millions ngir defaraat bus yi nga xam ne daal dina yàqu ñàkk benn milliard yu teg ñaari téeméer ak juróom fukk ci millions Direct News daal di jox kàddu Mambay Niang mi nga xam ne ma nga naan ku yebul ci réew mi day daal di tëye sa njaboot ndax nag situation bi dafa am ñoo xam ne dañu caa rax ba maar day taali te coow li mooy ña waral coow li génnuñu ña nga xam ne ñooy suñuy doom ñoom la ñuy faagaagal Mambay ma nga naan xam nga Ousmane Sonko bu demee bay tayle këram goo xam ne lu ëpp juróom-ñeenti milliards la ko taylee la mu nar ci réew mi du jàmm ndax jàpp na ni kut ko kut dafa bëgg nekk président te nekk président boobee ko nar a xañ mën naa dugal réew mi ci guuta tuudukat ci turbine yéen kaay naan ko déet fi mu ne kay ku fi yëngal ñu daal di rëq sa ndigg moom kay nguurug Sénégal jël nay responsabilité am ci mbir mi am na ñoo xam ne république bi lañ bëgg nërmeel tuudu naan li tax sunu manifestation bu S24 bi ñu dàq ko ba jëmmi jamono te nag di xamal ña nga xam ne ñooy manifester ne ñi ngi nar a sóob Sénégal ci ëllëg goo xam ni dara am wóorul ñi ngi nar a sóob Sénégal boo xam ni état de droit la ci fitna goo xam ni maar day taali sunu système démocratique fi mu ne ñi ngi koy daal di caxatee àdduna wërngal këpp siiñ ngir fas yéene réewum Sénégal duudu ka naan waaye respect ordre public bi moom day daal di am ci réew mi respect ci wàllum justice day daal di am ci réew mi te dee su ko négocier député Abdoulaye Diagne ci yéene kaay bi di xamle ba tey ne waaye fi mu ne caxatee gi métti na ba jéggi dayoo doxantu leen mani la ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru UCAD lañ fa daal di yàq daal di nay jéggi dayoo lii ñu fa yàq nii étudiant faatu na ci biir UCAD bi ma ne te lu ñaaw lii ma su faa am moom coordonnateur bu mouvement élèves étudiants républicain di xamle ni lépp loo xam ni nguur gi defoon na ko ci milliards ci université bi ngir daara ju kawe joojee nekk bërëb bu ni
wutee xam-xam waaye bërëb boo xam ne ku fi nekk sa xel dina dal caxatee nañ ko yàq ko ndax loo ci manti dégg université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru muy Fatou Balla Gaye ak beneen a ci yem diggante takk der yeeg étudiants yi sànninte xeer ak lacrymogène moo ci mës a am waaye li ñu gis ni ki barki démb ay jaaseeg yeneen i ngànnaay génn Abdoulaye naan nañ ñu moytu ndax réew mi fi mu ne pëcc xoona may mun a si soxo xuma naan kon du daara ju kawe ji rek moo am jafe-jafe yekkil l'évidence nga déglu communiqué bu mouvement national bu enseignant républicain yi ña ngay xam leen ni fi mu ne suñu réew yegg na foo xam ne ñi ngi jël tuut tànk yi di leen dugal ci xeex boo xam ne du seen yoon xale yi am fukki at ak juróom jàpp ñaar fukk ñu leen di dugal ci xeex boo xam ne daanaka ay bouclier lañ leen jàppee may mun a naan xale yi nga xam ne ñu ngi leen soobu ci xeex boo xam ne du seen yos metti na waaye ba fa muy mujj état de droit mooy mujj am ci réewum Sénégal taalkat yi yàqkat yi ña nga xam ne dañuy saboté jàmm ji nga xam ne moo am ci réew mi ñoo ñee état bi daf leen war a faagaagal ndax fi mu ne ñu ngi bëgg dugal réewum Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taal yi te naan dara dialogue bi rek nañu gestuwaat dem ca dialogue ba ak la nga xam ne ña ngi ko fay daal di jàngale ndax nag loo ci manti déggit woote violence nga xam ne may mën a nee na am na ci réew mi bu ñu ko toppee day Sénégal dina suux ñi ngi xeeb xal mu nar a lakk suñu daay suñ demee ba Sénégal ñu jël ay tuut tànk di leen jëfandikoo ñu leen di faat ak di leen caxatee réew mi yegg na foo xam ne buñ ci jógul làmbaay ñaaw te jóg gi mooy ñun ñëpp ngembul président de la république Macky Sall réew mi ko dajee naan waa kaa Ousmane Sonko nag tribune yéene kaay naan ko déet neel kàcc yi lalu ci ndoddu Ousmane Sonko l'évidence yéene kaay naan ko ñaaw na daal li dal réewum Sénégal fi mu ne ñaaw na 24 heures yéene kaay naan yokku ci politiciens yoo xam ne muy bu opposition bu nguur gee ci yam au lieu ñu daal di dalal nit yi dalal xool yëg dënn yi dañuy yokk xar mi karaw ku ci nekk fa nga féetee di fëgg sa dënn naan samay ñoñ ñoo am ndam l'évidence naan kon suux suñum réew ci guuta goo xam ni maar day taal yi tribune yéene kaay naan kon boole ci ñiy gàmmoog ñiy raas dem fas yéene yàqate suñu réew mi police nationale xam leen ni ay arme de guerre ay cocktail molotov saisir nañ ko ay banque ñu daal di leen di yàq sàcc leen ay station ñu daal di koy caxatee ay magasin ñu daal di koy sàcc yéene kaay bi dee média bi ba tey naan man benn restaurant boo xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru dañ ko daal di caxatee xale yu jigéen yi fa doon liggéey ñu violé sàkku leen juróom-ñaar ci bus yu cathédrale bu Ndakaar ñu daal di koy taal vox populi naan man moo taxit évêque baa ngay wote jàmm nee na dal ci réewum Sénégal nañ ko def lu ko may làmbaay ñaaw direct news naan man xalif général des mourides nee na Baye Fall yi nañ daal di wër ndombu Touba képp koo xam ne yaa ngi fay def ñaaw téef ñu daal di koy jëflanteeg yow yéene kaay bi ba tey naan man xalif général des Layènes woote na jàng woote saraxe ñaar fukki dërëm ngir réew mi am dal waaye woo askan wi ci ñu ànd ak dalug waxtaan ndax fi mu ne réew mi daal fa mu jëm lëndëm na ñaaw na l'évidence yéene kaay naan ak lu mën a am Sénégal daal lii ñu koy teg fi mu ne mérito ko benn yoon ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm